Bawol Bawol nag ñoom dañoo mën bés Bawol Bawol loolu moom seen for la moom. waaw moo tax nag mënu ma def lu dul bëgg ñoom man dama naan waaw parce que man ñoom laa am. ñoom ñi may gis noonu man ñooñu laa am. moo tax dama leen di sant bu baax a baax a baax a baax. waa tund Bawol beeg Malika Kër Massar bi benn baraak. jëmbal ñooñu ñëpp fu ma am combat dañuy ñëw. ba ci Mermoz ba ma doon liggéeyee. waaw. ndeysaan maa ngi nuyu kay waa Bawol yëpp ndax xam nga ma yow kay ñoo bokk kay tund boobu ay waa Toubatul. waa Toubatul yëpp maa ngi nuyu bu baax di nuyu kay Samba Diagne kay Tening Diouf. maa lay nuyu bu baax yow soxna Tening Diouf maa lay nuyu bu baax a baax ba di nuyu koy monsieur le maire Ahmed Dieye bu Toubatul tamit maa lay nuyu bu baax a baax di nuyu waa Lambaay waa Mexe di nuyu tamit kay waa Mberi waa Mberi Ndiaye ndeysaan ñu waajal kay seen bés boobu muy le 27. mu seen cant gi tamit maa leen di nuyu waale baax a baax a baax di ñaan yàlla bàyyi kay ba booba rek buñ mën koo fekkee kay tal ko ci barke Seydina Mohamed dem ba Thiénaba nuyu sama yaay nuyu sama mag Serigne Diop di nuyu waa Thiénaba gépp ñoom Yaxya Alpha gaay bàyyiwuñu kenn sama grand frère yi foofu noonu waaw di leen nuyu di leen ziar la mu métti na dem ba ama yow ñu lay jàppale waaw làmb moom métti na trop surtout ñun mbëri ndaw yi. surtout yow mbëri ndaw yi nag. surtout mbëri ndaw yi. surtout ñun fi ñu dëkkee. Malika Kër Massar. doo gis benn autorité buy jàppale mbëri foofu. morom mbër bu si amul ñu nga xam ne comme sama boy yi. fañ si club bi. nga xam ne dañuy def di natt chaque jour. billaay wallaay ñoo ciy jàpp lu baree bari. léeg-léeg mbër ñooy ñëw sax mbër nañ ko jox lii mbër nañ ko jox lii nañ ko jox lii. ndeysaan man la moo tax ma laaj loolu. dem kay mu la dugalee am na benn booy wax ne kay mu ngi Malika def ma message ne ma kii kay bu amee kay combat ñoo koy ketal sax ndeysaan. billaay. nee ma kay ñun dañuy ket xale yu ndaw yeeg ñoom seen yëpp surtout xale yu ndaw yi. déggoo li ma la xam man su ma amee combat. da nga naan xanaa mbër mi bëre xale la. xale yu ndaw yi ngay gis ñuy takk génnee drapeau yi génnee coupe yi. bépp trophée bu ma mës a jël dañ koy génnee. aw ci marché bi jaar fii. kenn ku ne di am looy def. ticket pour am xaalis. billaay ak boole koog natt yi ñuy natt. moo tax may la man aw ma seen fay. man xale yooyu ñuy wax man ñoom laa am. ndeysaan image boobu rafet na trop ma gis léegi daa mel ne que tublees kay ma dugg si noonu mu seetaan ko tuuti. waa Rizi. gaay Tubeless moom ngeen di am noonu ndeysaan mi ngi noonu le jeune prodige de Malika kookoy Tubeless ndeysaan mi ngi dugg ci jëm ci géew bi war a livrer un combat crucial un combat capital mi ngi noonu Moussa Tubeless pensionnaire de l'écurie Kër Massar Mbooloo mi ngi noonu di dox di ñëw ndeysaan mi ngi jëm ci géew bi Tubeless ngay am noonu mi ngi dugg ci géew bi ndeysaan mi ngi noonu ànd ak l'écurie Kër Massar Mbooloo Tubeless ngay am noonu dugg na ci géew bi ndeysaan mi ngi waajal dugg na ci géew bi Tubeless mi ngi noonu ci biir géew bi waaw sama gars yi sixième combat de la soirée mi ngi noonu de diggante Tubeless moom ngeen jàkkaarloo noonu mi ngi jóge Malika Tubeless écurie Kër Massar Mbooloo moo fi jàkkaarloo doomu Minam bu Bargny doomu Minam booy Bargny moo ko andi mi ngi noonu Moussa Tubeless écurie Kër Massar Mbooloo Malika représente Malika la jógee mi ngi noonu Tubeless moom moo jàkkaarloo ak doomu Minam attention Moussa Tubeless ci victoire la jógee ci victoire bu am solo daaw la fi bëree daan kii di Julo bu Mansour Mbaye moom la mujjee bëreel daan ko jël bu rëy mi ngi noonu kookoy Tubeless mi ngi jàkkaarloo ak doomu Minam bu Bargny Boboy sixième combat de la soirée Tubeless Moussa Tubeless mi ngi noonu jàkkaarloo ak kii di doomu Minam attention Tubeless jëli na ko Moussa Tubeless non lamb ji jeexul warul woon bàyyi Tubeless non warul woon bàyyi de dafa gaaw a bàyyi doomu Minam mi ngi ci combat bi mi ngi xeex Tubeless mi ngi fayu Tubeless mi ngi xeex ak moom gémm lu weex li doomu Minam moom moo takk fulaar bi moo takk morso bu xonk bi attention Moussa Tubeless mi ngi dugal ay coup doomu Minam arbitre bi arrêté na combat bi
arbitre bi arrêté na combat bi arrêté na combat bi jox na leen avertissement waaw waaw Roffo war nañu Tubeless attention mot na ko Tubeless daan na doomu Minam Tubeless bu Kër Massar Molo Tubeless bu Malika daan na doomu Minam jël bu leer jël bu rëy Tubeless daan na ko Moussa Tubeless mi ngi noonu daan na jël bu rëy coach Madli ñëw na jël si ko ma dem na jëli ko Tubeless bëre na bëre bi daan na jël bu rëy boobu nekkoon 6e combat de la soirée tey le dimanche 31 octobre Tubeless moo daan jël bu rëy mi ngi noonu Tubeless bu Kër Massar Molo Tubeless bu Malika bëre na bëre bi daan na jël bu rëy mi ngi noonu def na retour mi ngi ci lancé bu exceptionnel puisque daaw dafa bëre daan kii di Julo bu Mansour Mbaye mu Minam bu Bargny Moussa Tubeless mi ngi noonu mi ngi njuug mi ngi noonu kokoy Tubeless bu Malika mi ngi yëkkati supporters yi nee na bakkan bi la fi bàyyi nee na ndam rek wala mu bàyyi fi bakkan bi ndeysaan mi ngi noonu jëlal loolu kokoy Tubeless bëre na bëre bi daan na jël bu rëy mi ngi noonu Moussa Tubeless waaw ndeysaan fëgg na dënnam nee na fi moo fi ne waaye tey yaa fi ne rakk ji bëre na bëre bi daan na jël bu rëy doomu Minam mi ngi noonu mi ngi siisu nee na du génn ndeysaan Mame Niang moo ko jël si Mame Niang Ciss moo ko jël si man li dem na mi ngi koy consolé siisu na nee na du génn waaye Moussa Tubeless daan na ko jël bu rëy boobu nekkoon 6e combat de la soirée ndeysaan waat si kay ñu ngi may signalé téléphone baa ngi toj ñu ngi woote Tubeless waaw xam naa ne moom munoo fay gars yi téléphone bi saturé na trop. bilaay waa Malika ak Kër Massar rek fépp sax bëgguma lim kese ndax ma limee rek dina am ñu ma bàyyi te man wax dëgg yàlla mbëru nit ñi laa moo tax su ma amee combat day fees del di nuyu nag mbëru Malika yëpp di si jiital Boy Niang Sokh Ama bàyyiwuma kenn ba ci doomu mbër sama copain nga xam ne ñëpp moom lañ ma xamee doomu mbër waaw di ko nuyu bu baax a baax di nuyu Boy Niang bu Malika Ama bu Malika di ko ñaanal yàlla dinaa koy benn booy boo xam ne message na ma nee na kay yàlla na ko yàlla may ndam Ama bu Malika di la soxla de yàlla may ndam booyloo kay bu Ngunjaan woo na ma léegi nee na kay yéen ñaar combat booyloo waaw yàlla baax na man ku ma laam boole rek dinañ bëri moo ko wax de Ama bu Malika maa ngi lay ñaanal ndam Boy Niang maa ngi koy ñaanal yàlla mu am combat yàlla may ko ci ndam ndeysaan Sokh di ko ñaanal mooy jànkalaar bu Malika maa ngi koy ñaanal yàlla mu am combat yàlla may ko ndam mbëru Malika yëpp doomu mbër maa ngi lay ñaanal yàlla may la combat may la ci ndam lu rëy ñun ñëpp waaw Ama nag yàlla na ko yàlla may ndam suba yow booyloo maa ngi nuyu waale kay mbaytin kay borom xurwa maa lay nuyu bu baax a baax doon tamit sama xarit yor benn entreprise maa lay nuyu bu baax a baax di nuyu Fama Saint-Louis mu ngi kay ba Saint-Louis maa lay nuyu bu baax ak Ndeye Ami Dieng borom géej waay nee na ma Aliou Diouf dimanche bi di ñëw yow li nga sol man maa koy jënd jox la ko noonu laay koy nuyuwaale tamit sama DG ak Aliou Tine boo rafet naa couture maa lay nuyu bu baax a baax dafa mel ni que téléphone baa ngi seen rajo waa Rizi xoolaatal bu baax kay Ronald allo allo waaw allo waaw ba yaa ngi jëm bokkoon ak fooy wootee man la Cheikh Ndiaye yow la man la Cheikh Ndiaye Cheikh Ndiaye na nga def Serigne Ndiaye ay dégg lu bëri yokkal voix bi tuuti kay Cheikh Ndiaye allo
acca kon ngay lu ko nekk kooku daa am lekk diggante bi neexul de mbër waaw. Tubeless am na benn promoteur boo xam ne woo na ma de waaw. nee na ma kay ndañ ma Umar Kak bu jama ngeen Mor Kankang bu waaw bu jaamu gën. waa kay nee na kay boo ko ñemee daal mu dox ko man su ma ragalee ñu dugg ma. allo waa kay dafa am na ku nekk ci ligne bi de allo waa naaw sant waa kooku la ak fooy wootee maa daara war ka wew waa bi jaaw gëya waa maa nuyu baax alhamdulilah allo ndeysaan liñ bee xat liñ bee xat kay ndeysaan allo acca kon ñu ñëwaat kay ci plateau bi rek Tubeless waaw. combat boobu moom nga promoteur boobu bëgg na ko de waaw mais bu ñu la am boole dañuy bëre. ndax man sañu maa ragal. booy boobu kay ne bu ci dugg man sañu maa ragal. booy jama ngeen boobu man sañu maa ragal. parce que ñi ma ngemb amul ku ragal. fi ma dëkk amul ragal. kon man bu ma ragalee rek waruma. moo tax may la déggoo li ma la man seeraar laa daan xam ki may doon bëreel. dama ñëw si làmb ji ñu ne ama kee la wala ñu woo ñu si géew bi may doog xam ki may bëreel. Tubeless waaw. dafa bëgg a yóbbu làmb ji fu ma bëgg a yóbbu làmb ji. fi ma dëkk laa ko yóbbu bu soobee yàlla. fan ji waa Malika dama li koy indil bu soobee yàlla. ndeysaan làmb day tuxu ci Malika de. ndeysaan bu soobee yàlla suñu borom ba ma pare doo ko yóbbu Bawol. waaw àll Bawol bi yëpp. Tubeless waaw. am na ko xam ne tamit envoyé na ma message kan. du ma wax kay tur bi nee na kay nga wàññi kay sa kase ñaari nit ñëw nañ ci question boobu ma wàññi sama kase. waaw amul problème nee naa man waxaalewu ma combat. sama manager moo may woo ne ma combat taxaw na rek ma dem ma préparé ji ko dem bëri ji. waaw. nga préparé dem bëri ji. mais tamit est-ce que am nga ñan nga nekkal écrit ba ndax am nga ñi ngay contactal pour boo bëggee jël ko grand combat yi. ñu ma ëpp doole téeméeri junni yoon ñoo nekk écurie ba. kan ak kan. ñëpp. suñ tëdd fil dorog baabu Kër Massar ñëpp xam nga ko. waaw ko moom champion la. jeex na. ñun day ñëw di ñu bëree ak ñun chaque jour. kooku rek doy na ci contact ku amul ku mënta may contact ci làmb ji yëpp. ñaata séance ngay def. 2 séances laay def par jour. par jour. waaw mais yow nan nga mën a boole kay la mu jeeg entraînement la mu ji ak dem xëy beeg neem ak yow mécanicien nga. man mécanicien laay def. su ma yeewoo fajar bala maa xëy damay dem entraînement. su ma wàccee ngoon dem contact gi écurie ba. lii laay def. mais namit ak léegi nan ngay boolee tamit ak oto jàmbur yeeg entraînement yi wala da ngay bàyyi kay oto yi kay dem liggéey. non su ma xëyee damay liggéey. fajar gi maa moom sama bopp damay dem entraînement. fa entraîné. géeju Malika. seen saal kay fan la nekk. Malika. Malika ngeen di entraîné. waaw. di nuyu bàcc. bi yor saal bi. ñu ngi koy nuyu baax a baax. bàcc yaa moom lii. bu ñu amee combat dañuy wax ñëw leen ngeen entraîné normal. du ñu fay dara ba làmb ji jàll. ndeysaan kon kooku teggil nañu lu bari li ñu waroon a fay foofu yëpp am na fu mu xàcc ñu. waaw kon kooku amuñu fayam. bàcc yaa moom lii. maa ngi lay sant bu baax a baax gis nañ ni ngay jàppalee mbëru Malika yi. yàggoo fi mais gis nañ sa njariñ daal. yéex a xam bi rek la ñuy jooy. tamit politiciens yi ñu leen ko di jàppale politiciens yeeg ñi nga xam ne maire yi beeg ñoom seen yooyu. wax dëgg yàlla bu ñu amee combat da nga leen di gis ñuy ñëw. mais du tax ñu teel laa jàppale. dañuy bàyyi ba sa jouru combat ñu jaar fa. ndax nit ñi xam ne ñëw nañ. mais ñun soxlaawuñu loolu ñun dañoo bëgg ku ñuy jàppale même boo ñëwul sax. ñu woo leen. waaw ñu jàppale ñu. mais dañuy bàyyi ba jouru combat ñu ñëw jaar fa. ñu ne waa ji ñëw na fi. ak ku mën a doon loolu ngay dégg waa ji ñëw na fi. ba kon dese naa ñoo jàppale. waaw dañu bëgg ñu ñuy jàppale. comme fu ñu toog dañ leen di tudd di leen ndamoo di leen tiitaroo di leen safoo. yéen it da leen ñu jàppale. parce que wal meer mu ñëw.
kan ci seen maire bi. maire Malika yeeg maire Kër Massar ak bàyyiwuñu kenn ñun ñëpp la ñuy woo. ak ñi bëgg a doon maire ak ñi ko bëgg a doon ak ñi ko doon ba pare ak ñi ko doonagul ñëpp. dañ leen di woo nit ñuy jàppale. parce que saa bu ñu soxlaa ñun dañuy jóg. saa bu ñu soxlaa ñun dañuy jóg. kon bu ñu leen soxlaa nañ jóg. duñ bàyyi kenn wala ñu tudd kenn. asalaamaaleykum kooku la ak fooy wootee. Moussa Badiane la may wootee Boune. Boune. Moussa Badiane ay noonu. waaw maa ngi nuyu baax. maa ngi delloo ziar bu wér a wér. ndeysaan nu ngi rafetlu bu baax tamit di am kontaan yow sa woote bi. waaw maa leen gën a kontaan tey da ngeen a dalal sama champion bi. xale yi ngaraaf. muy Tibles. borom Boune borom Malika borom Ngaraaf. ndeysaan. dafa leer de. bu jugee waa Ngaraaf ñëpp jóg waa Pool ñëpp jóg. muy borom baax nag. kenn du yéen. waaw te ay saa yi man damaa bëgg ñu jox ko ci combat yi mag yi. yaa koo koy jox yow koo koy jox. moom ak Aliou Fët combat la. kan. Aliou Fët. Aliou xat-xat. kooku ñoo bokk écurie. Aliou Fët waaw. ñoo bokk écurie. ak kan. yéen bokk écurie. waaw. waaw lañ ko jox jeex jàmm. ak kan. waaw kooku combat la. kooku laa gën a bëgg sax. bu ci jeex jàmm bu fekkee day daw. ñu jox ko kii nu mu tuddati Caatu Fora. Tibles bàyyi leen yéen bëri caméra yi topp leen. yàlla xam na ni non ñun xam nañ leen yor kii dañ kaa yàgg a topp mbapat. yàlla xam na ni buñ bëree ma daan ko. daa wallaay combat la ñoom ñëpp. yàlla xam na ni kii di jeex jàmm. génération la ñoom ñëpp ñoo bokk. Caatu Fora benn année bu dugg si lamb presque. waaw bu jugee ëpp leen mbooloo ëpp leen doole. waaw bu ñëwee bu fay def neex lamb ji ñu ngi koy neexal ba mu neex. ñu bëreeg moom daan ko si jël bu rëy. yàlla xam na ni. te lamb ji dama war a bàyyi mbëri mooy tonte bi nii moytu. nan bëri ci seen biir ñoom ñëpp ay génération la. waaw dafa leer de. lamb gi moom teggi moom upp na moom gars yi moom yow dañu tegante rek moom tegante xel rek. non maanaam loolu moo yàq lamb léegi quoi. nan nu jël ñu bëreeg ñoom. parce que yàlla état yi nag dafa joroon ñu bëri sax ci grand combat yi wala ci avant grand combat yi. ndeysaan mais sa waay. waaw. yow loo koy conseil comme yow sa waay la yow loo koy conseil. li ma koy conseillé. waaw na gën a dolli entraînement yi rek. waaw wàññi tànk bi su ma xamante dox gi quoi. moo dafa tànk. ah. moo dafa tàng wala. non tàngaay bi maanaam waxuma tàngaay bi dama wàññi tànk gi waa dox yi muy dox. waaw. maanaam ko xam nga mbër moom boo bëggee ub làmb moom nekkul fu lay séntu dañ la fay gis. waaw si waaw. waaw faaw ngay lëlu tuuti benn instant. loolu lañ koy wax quoi te moom instant yi moom wàllum entraînement moom duñ ko wax wax dëgg yàlla moom mu ngi ko da koo ñu nga carrément. ndeysaan. day entraîné. li mu war loo koy supporter mu ngi koy def ndax ndam nag yàlla moo koy maye. ñëwee nag combat bi passé mooy loolu ni mu demee. ñëpp gis nañ ko mais ñu ngi daas di fanaanalaat pour ëllëg. incha allah déwén la ñuy gis lu garaaw sax mi ngi entraîné te yàlla boo amaatee combat yàlla na ko yàlla may ndam. allahumma amin. te incha allah gëm nañ ne dina am ndam. incha allah. mi ngi ci li koy may ndam. jërëjëf. waaw kontaan naa ci yéen nag yéen ñëpp. ndeysaan kay jërëjëf sëñ bi. jaa ngi jëf borom baax la quoi léegi. waaw jërëjëf non kenn du yéen. ok waaw jaa ngi jëf. jërëjëf. jërëjëf kay sëñ bi ndeysaan maa ngi nuyuwaale tamit ñoom moo ñi kay président mouvement Teranga bu Nguñaan kay maa lay nuyu baax a baax di nuyu tamit taximaan Nguñaan yëpp. taximaan képp ku yor koy taxi dëkk Nguñaan rek maa lay nuyu bu baax a baax di nuyu Maam Jaara tamit moom nga xam ne sama xarit la. yor salon Medina maa lay nuyu bu baax nuyu Salim Ndiaye Rose Mbaytin Bamba cosmétique maa lay nuyu bu baax a baax nuyu tamit sama série bi maa lay nuyu bu baax a baax madame Diouf maa lay nuyu bu baax nuyu kay waa Kër Massar ñoom Badiane Diouf maa lay nuyu bu baax a baax mais Tibles. waaw. daa mel nag waxtu baa ngay jeex. waaw. lan nga bëggoon ma laaj la kay te laajuma la ko. non man yow laajal rek. soobee yàlla loolu laaj ñu tontu loolu laa la doon wax. man damay nuyoo rek di gërëm rek. waaw di wax ne rek déwén moom dinañ gis Tibles bu garaaw.
comme ren ñu bari dañoo daw kii di caatu fora na ñëw ñu bëre teg nga ko bët moom na ñëw ñu bëre dañoo war a bëre caatu rëbës waaw ah jeex jàmm booy yi balballu fii di teggiwaate lañu di jëli ay paa yi loolu ñu war a bàyyi nañ ñëw ñun génération yi ñu bëre moo gën moytonte bi day gën a metti rek li waay di waay naan day gën a ñaaw te ñaaw na ba noppi ñaaw na ba noppi waaw day gën a ñaaw mbaadu day gën a metti rek nañ ñëw ñu bëre caatu fora waaw caatu rëbës jeex jàmm man ñett ñooñu nañ ñëw ñu bëre jeex jàmm jeex jàmm ay waay caméra yi de moom toog caméra clim bi am nga fii moom kay dafa sa clim bi du doole ju bëre du fit ah waaw baax na xam-xam géego daal xam naa ne moom géego moom ah yàlla baax na ah mais noonu la affaire yi moom mooy loolu wax ji bëri ji du ko ci jar mais nan ñu bëri ñu moytu teggante bi tegg bi ñuy teggante moo ëpp te loolu jaru ko fi day gën a metti rek nan ñëw ñu teel a bëre moo gën ndeysaan mais da ngay wax ak nit ba yaakaar ñu dem ñu xool ñu bañ amul njariñ nañ moytu teggante bi daa mel nag émission bi jeex na tàggool nga sant waale kay nga nuy waale sa gaay nga àndal waaw di sant waale tamit woo waay gaay kay nu ñëw jàppale la waaw ma commencé Mor Kéré maa leen nuyu di la ziar bu baax ku ci mel ni Mor Babacar Mambay ñooñu ñëpp ziar leen waaw di leen jox seen wàcc waaye baax baax di nuyu ñi ma àndal ku ci mel ni Talla Gaynde moom lii Ibra Fall jëlal yaa moom Sita Alsamba Ahmed Boy xam naa moom bëggoon naa dugg mu ngi def message sax di wax ni mu ngi ci ligne bi ba sonn di nuyu ñëpp di nuyu sama waa Gaaras Kaaw électricien Ousseynou Tolier Seyna Omar Diop gaa yëpp ñu leen ziar Abdou Séeréer Babacar bàyyi ñu kenn daal képp ku nekk ci garage bi rek daanaka man sama garage ak bloc ticket dafay jeex di nuyu taximaan yëpp ñoom Njaga Jàlloo gaa yëpp képp ku yor taxi rek maa leen nuyu di la ziar di nuyu président taximaan yi Moussa Gueye g taxi bu Kër Massar di nuyu tamit waa vert blanc yi ñoom jaañ ak gaa yëpp bàyyi ñu kenn ñoom seen oto paane man lañ ko yanu indil ma ko ma defaral leen ko kon du ma sant di leen sant di leen gërëm bu baax du ma sant kenn te santuma leen di dem ba suñ kër di sant sama grand frère Balla moom wax ji kenn du moom ci man lépp lu ma dugg rek mu réussir moom ma si dugal loo muy kan Balla ndeysaan billaay wallaay lépp lu ma dugg dafa sonn ci man moo sonn ñëpp ko yaakaar bi may nekk ci xale ba léegi la may yar déggoo ne lépp lu ma dugg mu réussir rek Balla ma ci dugal ndeysaan dafa tamit li tamit sa combat la bi mooy kay ban combat bi mooy sama combat mujj bi may ñàkk man ak confiance bu Tivaouane Peulh waaw mu nekk combat boo xam ne moo ma gën a metti sama combat kay nisaan ko tuddee kay ñëwaat kon kay ñu tàggatuwaale waaw aca waa Rési Double Less waaw combat bi yaakaar naa kay san ko lan mu la ñàkkloo koy combat bi yow nga yaakaar ne lan moom ma ñàkkloo combat bi waaw mais war a ñàkk rek comme ni ma daan amee ndam muy neex rek damaa ñëw war a ñàkk rek boo waree ñàkk moom foo dem da ngay ñàkk waaw noonu laa ko gisee ma ko ñàkkaloo war a ñàkk rek est-ce que tamit jotuma ki ma entraînement tamit li ma entraîné ci combat bi musuma ko entraîné ci combat dama entraîné ba feebar combat bi ndeysaan yàlla ngoog xamul tax dañ ne ma dama gestu jël ko
looloo tax amul lu ma reyul sama bopp ci entraînement. ndeysaan bi combat bi desee 2 jours damaa tooy. ndeysaan allo. allo waa. waaw man de. kooku kan la ak fooy wootee. Cheikh waay Cheikh. ah. Cheikh. allo yokkal ka kaddu gu allo. tuuti. waaw allo waaw mën na dégg waaw. waaw ak fooy wootee. waaw man la Cheikh maa ngi woowee Tivaouane Peulh. Tivaouane Peulh. waaw. na nga def. sant yàlla bu baax na ngeen dégg. ndeysaan. mbaa yaa ngi am jàmm bu baax. waa ñu si jàmm ba maa alhamdulilah. alhamdulilah maa ngi bëgg champion boobu toog noonu. maa lay fay. maa ngi bëgg champion boobu toog noonu. Tubeless. waaw Tubeless. maa lay fay nuyoo. champion bu mag boobu neen. ziar nañ la lu bari. waaye bi la fee Tubeless nam naa la jaay. naay sant bu baax baax yaa ngi ci jàmm. maa ngi am jàmm bu baax alhamdulilah. di rafetlu woote bi. non yow mooy loolu. champion bu mag bi laay di la ñaan jàmm rek. ñu ngi rafetlu woote bi. bilaay champion maa ngi di la ñaanal jàmm rek. allahumma amin yàlla nañ ko bokk. amiin waay amiin am naa ni dama seetaan sa combat léegi. ma seetaan sa combat léegi wax dëgg yàlla combat bi ñaamal trop trop. waaw jërëjëf. waaw war naa di ñaan yàlla ndeysaan. di ñaan yàlla nga dem ba nekk champion ci lamb ji nekk roi des arènes. jërëjëf. allahumma amin. waaw yàlla mën na ko yàlla na ko yàlla def rek. amiin waay amiin amiin. yàlla nga dem ba nekk roi des arènes. allahumma amin. xam naa ne bëgg naa la gis nag bëgg naa la gis trop bëgg naa la gis. ndeysaan ndeysaan. bu soobee yàlla dinañ gisee bu soobee yàlla. nan gisee. waaw bëgg naa ko gis bilaay wala maa nga man ma wax yàlla ñàkk ma trop trop wallaay. ndeysaan ndeysaan. dinañ gisee bu soobee yàlla. naa leen bàyyi ngeen ci jàmm rek. dinañ gisee bu soobee yàlla. ak benn problème maa ngi lay dégg lu bëri nag ci la ñaan la jàmm. amul benn problème. allo allo. allo oui. émission bi bu jeexee rek yow mën ngaa woote kay ci numéro boobu ab. ñu jox la sa numéro numéro. ah. après boo wootee rek ci émission bi jeexee dinañ la jox sama numéro. waaw baax na waaw amul benn problème. incha allah dinañ déggante te dinaa la seet. incha allah amul benn problème. jërëjëf kontaan naa. jërëjëf. ok merci. merci waay. Tubeless émission bi jeex na li looy tàggatoo daanaka sax moom sàcc nañ ci heure jàmbur kay lu bëree bëree kay ñu si jégalu bu baax. waaw du ma def lu dul santaat bu baax a baax a baax comme fi ma nekkoon rek ki ma lay wax noonu. naan la bu ma réussir rek moo ma dugal. ci loolu. dama koy sant bu baax. di ko ñaanal yéen bi mu am ci man yàlla na ko yàlla àggali. amiin waay amiin amiin. ndax kenn du moom. di sant maire bi. kooku du sama tànta sax sama yaay la maire Codou Badiane. dama koy sant bu baax di ko gërëm. lépp moom. wax dëgg yàlla dama koy sant rek di sant jigéen ñi kër ga. moom day seen nen ne bàyyiwuñu kenn. sant góor yàlla yi nag Ibra Fall. Ahmed Boy. ba ci Ablaye Ka ak Ndiame. bàyyiwuñu kenn di sant sama rak Xaadim. ba gaa yi nga àndal nii ñoom Talla Ibra Fall ñoom Sita. waaw ñooñu moom. su ma jugee rek ñu jóg. damaa dem ba léegi mënatuma leen sant sax. parce que day am lu muy nuru quoi. moo tax mënatuma leen sant dama leen di bàyyi rek di leen ñaanal yàlla. yàlla defal leen jàmm. parce que maa ngi ñoom benn lañ foo ma gis gis nga leen fa. ndeysaan muy guddi muy bëccëg gis naa loolu ndax it ay nit yarul lañ ndeysaan. billaay muy guddi muy bëccëg foo ma gis gis nga leen. keneen ki sax ñëwul. ndax dafa fekk woo nañ ko bu sonn quoi mais bu fekkoon muy nelaw. moo tax. mais di may sant bu baax a baax di sant waa Kër Massar. waa Malika. di sant ñëpp. ñëpp ñu ñuy jàppale rek. ñëpp ñuy safoo Tubeless ñi xam ak ñin xamul. ñu ngi leen di ñaanal jàmm. di leen wax seen yéene ci ñun yàlla na ko yàlla àggali parce que mun amuñu ñu dul ñooñ ba mu fekkee koñ ba da nga naan kii xanaa ay xale rek la yàlla. ndeysaan bu mu amee ñoom seen 100 francs yooyu man xeebu ma ko ñoom lañ may jàppalee. ndeysaan yàlla xam na ko. seen 100 francs yooyu lañ may moom laa ci amee ndam di leen ko santaatee. jërëjëf yàlla xam na ko. bu ma nekkee fii di wax sax du ma àggal ndax boo yooyu. ndeysaan ba mu fekkee koñ ba ñoom nga may fekkal. ndeysaan yàlla xam na ko. saxul day fees ndeysaan di sant nag Modou da nga baax macha allah. Modou DJ Momo. voilà di moom ak waa Momo famille yëpp. waaw waa Momo famille yëpp waa groupe bi. di sant 100% Tubeless bi. di sant képp kuy
bëggee Tubeless di ko ndamoo rek ñu ngi lay sant bu baax di sant waa Ngaraaf sama nijaay yëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm amuñu seen fay di sant booy yi ma àndal nag kenn du ñoom di sant Kaaw électricien Diop Ousseynou ñëpp billaay ñëpp ay ñoom moomo ñu ngi leen di ziar di leen sant bu baax waa Ngaraaf nag dañuy sonn ci man moo tax ma leen tudd lu bari billaay bu ma amee combat ay kaar la ñuy yowal ñëw te fa mu nekk ni mu soree ndàngal ma la nekk dañuy dawal ñëw kon kooku faw ma leen di tudd ñii ñu siy gis seen bopp ci man jërëjëf billaay ñu ngi leen di sant bu baax jërëjëf kon tamit lii laa leen indiloon kay yéen ñi nga xam ne yéen a safoo kay TP TV lii moo nekkoon seen émission ko Mbër Doole te nag ma daloon fii kay benn champion mag kay Tubeless yaakaar naa dégg ngeen ko xam ngeen ko te tamit muy zone boo xam ne tamit champion la ndax it bëri na fi tamit ay combat yi nga xam ne kenn doon ko natable kon kii ku jërë jàppale la champion la xale la bëgg na li muy def mën na ko kon tamit yéen ñi nga xam ne tamit yéen a jàppale mbër yi gëstu leen gars yi yéen waa Kër Masar comme ni mu ko waxee Malika gëstu leen kay gars yi kay benn champion ngi nii gëstu leen ko bu baax a baax a baax ndeysaan noonu laay kay tàggatoo di nuyu tamit kay waa Pikine bi ma jógee mafia bi yëpp maa leen di nuyu baax a baax a baax mafia bi nag ku lim joom gars yi yëpp mais nag il faut que ma cité tey jili borom baax daal borom asalem maa lay nuyu bu baax a baax a baax di wax nag Kébémer maa lay nuyu tamit bu baax a baax a baax ndeysaan kooku moo sama waay la di Is Diallo maa lay nuyu bu baax a baax a baax di nuyu Marème mu ngi Dubaay maa lay nuyu bu baax tamit ak sama yaay umu kay mu ngi Milano ko Italie tamit maa lay nuyu bu baax a baax tamit waa Podor Jimi Faye maa lay nuyu bu baax kooku sama yaay la maa lay nuyu bu baax a baax Malick Siga maa leen di nuyu bu baax di nuyu tamit waa Pikine waa famille Guèye mère Diane Baba waa famille Guèye yëpp maa ngi nuyu bu baax a baax ba ci yaayu seex yi muy mami Issa mu ngi Mbuur maa leen di sant bu baax a baax ci jàppale bi ngeen may jàppale ndax yaakaar naa man ni ma mel tey yéen bokk ngeen ci noonu laa nuyu tamit waa Ngoundiane bàyyi ma kenn nag commune Ngoundiane bi yëpp maa ngi nuyu bu baax mais nag maa ngi nuyu sama village natal muy waa Mbourwaay maa leen di nuyu baax a baax a baax di nuyu tamit waa Banga Mbaafa yëpp maa leen di nuyu waa génération 2006 Alaaji Fay kay jiite leen maa leen di nuyu bu baax a baax ndax gis naa jàppale bi ngeen may jàppale di nuyu tamit waa Ndiaye Jesner Fallou Galas maa lay nuyu bu baax di nuyu waa Pikine rafet naa couture nuyu naa leen bu baax Zil ka tailleur bu mag bi maa lay nuyu bu baax ñoom Moussa Mbaye ñoom Lamine Mbaye tamit nuyu naa leen bu baax a baax a baax Zil Séeri Maam Fatou nuyu naa la bu baax a baax a baax a baax waaw di am ñu sant ñi bëggoon a dugg rek pare go cey mbër yi am na ñoo xam dañuy bëgg a dugg dañuy def nu ne pour dugg te mënuñoo dugg kon dañ leen di sant bu baax di leen wax yéene yi àgg na di sant nag sama waa garas gépp waaye di si jiital maire Rama moo ñu jox ñu lekk ñuy naan foofu di nuyu sama yaay nday bàyyi ñu kenn ñëpp ñuy jaay foofu ñu ngi leen nuyu di leen jaar di leen sant nag bu baax gis na ni ñuy sonnee ci Tubeless Rama yaa moom loolu jërëjëf Tubeless noonu laay wooye tamit sponsor yi maa leen di woo kay ci émission Mbër Doole yéen ñëpp maa leen di woo ngeen ñëw jàpp ci émission bi ñu jàppale jeunes yi ndax it chaque dimanche fas lañ ko defee bu 19h ko jotee jàpp 20h dinañ invité fii nii benn champion waxtaan ak moom ci wàllum làmb comme ni ma ko waxee rek kay ci bande annonce bi mbër yi amateurs yi supporters yi maanaam képp kuy bëggee làmb rek wala yow ngay liggéey ci wàllum làmb rek sa plateau mu ngi nii fii la ñuy réglé koy problème lamb ji yëpp fii lañ koy xel di réglé kon tamit noonu laay nuyu tamit ki nga xam ne moo nekkoon rési muy Rona maa lay nuyu bu baax a baax nuyu ñoom Paate ñoom Eva ñoom Dj Momo tamit yow dum la fapp ak waa Momo famille yëpp maa leen nuyu baax a baax a baax a baax di nuyu gars yi xam naa di waxaat ba beneen yoon incha allah di dajee ba beneen yoon ba dimanche bi di ñëw incha allah rek ngeen amaat Mbër Doole ak beneen champion jërë ngeen jëf. Tubeless écurie Kër Massar mbooloo moo fi jàkkaarloog doomu Minam bu Bargny doomu Minam booy Bargny moo ko andi mi ngi noonu Moussa Tubeless écurie Kër Massar mbooloo Malika représente Malika la jógee mi ngi noonu Tubeless moom moo jàkkaarloo ak doomu Minam attention Moussa Tubeless ci victoire la jógee ci victoire bu am solo daaw la fi bëree daan kii di Julo bu Mansour Mbaye moom la mujjee bëreel daan ko jël bu rëy mi ngi noonu kookoy Tubeless mi ngi jàkkaarloog doomu Minam bu Bargny booboy sixième combat de la soirée booboy sixième combat de la soirée Tubeless Moussa Tubeless mi ngi noonu jàkkaarloo ak kii di doomu Minam
Tubeless jëli na ko Tubeless jëli na ko Tubeless Moussa Tubeless non non lamb ji jeexul warul woon bàyyi Tubeless non warul woon bàyyi de dafa gaaw a bàyyi doomu Minam mi ngi ci combat bi mi ngi xeex Tubeless mi ngi fayu Tubeless mi ngi xeex ak moom gémm lu weex li doomu Minam moom moo takk fulaar bi moo takk morceau bu xonk bi attention Moussa Tubeless mi ngi dugal ay coup doomu Minam arbitre bi arrêté na combat bi arbitre bi arrêté na combat bi jox na leen avertissement waaw Roffo war nañu Tubeless attention mot na ko Tubeless daan na doomu Minam Tubeless bu Kër Massar Molo Tubeless bu Malika daan na doomu Minam jël bu leer jël bu rëy Tubeless daan na ko Moussa Tubeless mi ngi noonu daan na jël bu rëy coach Madli ñëw na jël si ko ma dem na jëli ko Tubeless bëre na bëre bi daan na jël bu rëy booboo nekkoon 6e combat de la soirée tey le dimanche 31 octobre Tubeless moo daan jël bu rëy mi ngi noonu Tubeless bu Kër Massar Molo Tubeless bu Malika bëre na bëre bi daan na jël bu rëy mi ngi noonu def na retour mi ngi ginnaaw asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk àddina mbokk Sénégal man Aliou Diouf doomu Nguñaan bi maa leen di présenter seen émission bu bees muy Mbor Doole nag di ngeen ko am fii ci TP TV télé bi nga xam ne mooy télé askan bi moom ngeen safoo mu safoo leen Mbor Doole nag dinañ fekk si mbër yi amateurs yi ba ci promoteurs yi ba ci supporters yi ba ci ancien gloire yi fekk si leen fi ngeen nekk waxtaan ak yéen ci xew-xewu làmb la mu tey ak la mu dëmb ak ëllëgum làmb mbër yi sponsor yi supporter yëpp ñu ngi leen di woo fii nii ci TP TV yi fas yéene waxtaan ak yéen ak xew-xewu lamb ndax it lamb mooy sunu cosaan kon il faut que ñu amal moo tax waa TP TV choisir leen seen émission bi nga xam ne mooy Mbor Doole ñu fas yéene koo amal fii nii TP TV di ci woo ñëpp nag boo ci bëggee am li la ci gën a leer nag mën ngaa woote 77 902 97 35 77 902 97 35 wala nga woote 78 202 46 87 78 202 46 87. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk àddina mbokk Sénégal man Aliou Diouf doomu Nguñaan bi maa leen di présenter seen émission bu bees muy Mbor Doole nag di ngeen ko am fii ci TP TV télé bi nga xam ne mooy télé askan bi moom ngeen safoo mu safoo leen Mbor Doole nag dinañ fekk si mbër yi amateurs yi ba ci promoteurs yi ba ci supporters yi ba ci ancien gloire yi fekk si leen fi ngeen nekk waxtaan ak yéen ci xew-xewu làmb la mu tey ak la mu dëmb ak ëllëgum làmb mbër yi sponsor yi supporter yëpp ñu ngi leen di woo fii nii ci TP TV yi fas yéene waxtaan ak yéen ak xew-xewu lamb ndax it lamb mooy sunu cosaan